bisu màggal bii ñu màggal mooy bis boobu bi mu fa jógee moo waxoon ne bu dikkatee nañ ko def ni tabaski waaye nañ ko màggal bu baax a baax a baax rek ndax bu fekkoon bis boobu amuloon ba ma def la ni ma def dem boobu ma dem kon sa mbir yëpp dina yàqu yéen ñi nga xam ne yéen maa yaakaar du ngeen bëgg seen bésam mu ngi noonu te nag jëkk nag loolu yi mu wax fekk na yoon wu nekk ak diine ji nekk bu fekkee ji ko mat la am na bés la seeres loolu moo di bés bi tabaski bés la boo xam ne Seydina Ibrahima moom la suñu borom digaloon boo ndigal loo xam ne da ko wax ne ko na nga rendi sa doom ba mu woo doom ja wax ko mu déggu ci ak moom lool mu dal di fab ko indi da koy murgët ya teg ko ci wetam fa paaka ba jëme ko ca baat ba suñu borom dala yebal Seydina Jibril ne ko gaaw la gaaw a gaaw mu dal leen di xaaf mu bay ko ci àjjana ne ko na leen di ko kii ne ko leen ne ko ba paaka ba daw rek waa ji jóg dem fee Ismaïla xam nga ma leen di xal moom boobu la bis loolu muy bis tabaski bii ñuy def loolu ko waral foofu la jógee suñu bis magal bii te moom bis boobu sëñ bi am dem gi mu dem ci muy li mu bëggoon moom la wax ne moom itam seen bés yéen ndax li ma bëgg li ngeen bëgg ci man ba di ko wut si ci man fekkoon bis boobu amuma ko woon kon sama bis mu na yàqu te kon ngeen am li ngeen bëgg bis bu dikkee nañ ko def ni tabaski rek ci fonk ko ñu ci des itam bisi tubaab yi nga gis ni ko def ci xale yi jeexe yeeg nangam waaw waaye yëpp li Sénégal di feete bésu indépendance am rek bés bi moom bopp ku nekk am nga bés da ko mat lu nekk am na bés